Donc, cher peuple de ma patrie, ci biir Sénégal ak ci diaspora bi maa ngi leen di wax assalaamu aleykum di ñaan sama kàddu yi fekk leen ci jàmm ak salaam yéen ak seeni ay mbokk ci at bu bees bii di leen ñaanal suñu borom bi defal leen wér sutura jàmm xewal ak barkeel fépp fu ngeen mënti nekk ci biir Sénégal ak ci bitim réew di ñaan ñi nga xamante ne dañoo tëdd ci lalu hôpital yi ñu feebar suñu borom defal leen tan ba ñu dellu ci seeni ay yitte di ñaan ñi nga xamante ne caabi daf leen féetoo ginnaaw ñu mën a dellu ci lu yàggul dara ci seen askan ginnaaw bi ñu fayee seen bor ñi nga xamante ni caabi da leen féetoo ginnaaw ci injustice di ñaan yàlla yoon delloo leen seen àq ñi nekk ci ay xat-xat ba mu tëj ci seen bopp maa ngi ñaan suñu borom mu teggil leen ko ba ñu dellu ci seeni ay yitte suñu borom bi saafaral leen bépp jafe-jafe boo xamante ne ñi ngi ci suñu way dawlu yi yàlla suñu borom bi àtte leen ci yërmandeem jéggal leen seeni ay bàkkaar xaar leen janatiw firdawsi ñi mu fi bàyyi suñu borom bi may leen xolu muñ di leen ñaanal saa su nekk te suñu borom bi yéexe leen allahuma amin yaa rabbi suñu mbokk yi mbégte ak bànneex bu rëy laa am ñëw teew fii tey ci seen kanam ndax nag le 17 novembre dangeen décider envoyer 165 députés ca assemblée nationale muy pencum ndawu askan bi ñu teewal leen fa ci ñooñu nag man ma bokk ci suñu mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ci département ENOC bi nga xam ne fa laa jóge ñu représenté 11 pays ñu yabal ma ñu dem fa ngir lii seen kàddu mën a doon seen saafara ñu taxawal leen fa teewal leen fa lépp lu seeni ay mbëbët ñu fexe ba saafaral leen ko waaye lépp loo xamante ni muy seen yelleef ci réew mi ci li ñëpp bokk ñu fexe ba saytu ko ba bu egsee ñu xam ne ñëpp ñoo ko moomoon ginnaaw ba ngeen ñu yónnee nag yoon la ñuy dellu si régulièrement di leen xamal fi ñu toll comme li ma doon wax ci campagne ba nit boo ko yónnee marché bu dellu see dana la ne lii ak lii laa dugg ci li ma jox looloo waral nag initiative bii muy pencoo ak seen ndaw ci biir pencoo bi saa su nekk rek saa yu ko laajee dina ñëw toog waxtaan ak yéen ñu fas yéene di ko def na ci ñaari pàcc benn bi mooy bi nga xamante ni ñun waa département ENOC maa ndoon ci sama ñaari càmmiñ fële ci pencum ndaw askan bi muy honorable Abdou Sonko ak honorable Samba Diouf ñuy waxtaan ak yéen régulièrement waaye tamit dina amal beneen waxtaan boo xamante ni dinañ koy amal te bu ñu demee ba ci biir dinaa leen expliquer lu waral waxtaan boobu ci diiru 45 jours yi nag pour expliquer leen rek ñetti thème la live bi benn bi dinañ leen résumer 45 jours yi li fa jot a am beneen bi li nga xamante ni état bi nan la koy nan lay jàmbarloo ak lu mu yéene ci li nga xamante ne mooy mbëbëtu ñun waa diaspora bi pàcc boobu nag ki nga xamante ne mooy honorable Abdou Sonko dina ñëw tënkal leen ko beneen bi ñu fas yéene def sensibilisation citoyenne muy am ay pàcc yu ñu bëgg waxtaan ak yéen pour sensibiliser leen ci 45 jours yi comme ni ngeen ko gisee ma leen ma xool tuuti ci 45 jours yi ginnaaw ba ñu installé le 2 décembre bu fekkente ne son bi foor na ngeen wax ma ci 45 jours yi comme ni ngeen ko gisee installé nañu 105 députés yi
ginnaaw bi ñu installé teg nañ bureau assemblée nationale teg li nga xamante ne mooy 14 commissions yi nga xamante ne ñooy liggéey ci techniquement bala ñuy dem plénière ci biir 14 commissions yi nag am na ci benn commission boo xamante ni liggéeyam mooy lépp loo xamante ni affaires étrangères intégration africaine ak sénégalais de l'extérieur loolu lay càmbar di ci liggéey commission boobu lañu dénk ma ko en tant que présidente maa na ceeg sama 29 naataangoo ñu di ci liggéey trente membres yooyu nga xamante ni ñoo séq lii di commission affaires étrangères Sénégal de l'extérieur et de l'intégration africaine dañu ko diviser en 2 sous-groupes pour ñu gën a mën a liggéey bi suñu liggéey nag mooy lépp loo xamante ni rek état bi mu ngi ciy dox ñu gunge ko ci wàllu relation internationale relation bilatérale et multilatérale organisation africaine régionale et sous-régionale lépp loo xamante ni ci traité et accords internationaux ci la ñuy dox coopération diplomatique ak sénégalais de l'extérieur loolu ñun moom mooy suñu rôle en tant que commission ci biir loolu nag dinañ jéem a fexe taxaw lépp loo xamante ne rek moo ñeewa li ñu gën a yittee ñun waa diaspora muy sénégalais de l'extérieur et li yàlla di def nag alhamdulilah ci biir commission bi seen 15 députés de la diaspora ñi ngi ci biir 15 yi 13 yi ñi ngi jógee ci groupe parlementaire PASTEF ñaar yi ñi ngi jógee ci groupe parlementaire Takk Wallu Sénégal donc fépp foo xamante ne rek yéen a ngi dégg député de la diaspora ñu nekk ci 8 départements yi ñun ñëpp ñi ngi ci biir commission bi chance la ñu regroupé wu ci biir plateforme bi ànd ceeg yeneen honorable député yoo xamante ne ñi ngi Sénégal waaye lépp loo xamante ne dafa soxal commission boobu rek ñeewal ne moo tax ñuy dugg ci ñu ànd di liggéey boobu ba léegi nag mu rafet loolu macha allah munoo cee xàmmee ñu nekk ci opposition bi ak ci majorité bi parce que lépp rek mooy doxal liy liggéeyu parlementaire ci suñu biir liggéey bi nag ñi ngi préparer def suñu plan d'action ci at bi ci biir plan d'action boobu dinañ définir lépp loo xamante ni yitteel nañu ñun en tant que parlementaire vis-à-vis du parlement pour mën a taxawal li nga xam ne mooy seen yitte yéen sénégalais yi ci biir loolu nag pour tënk leen tuuti rek dañ def ay exemple ci mission bi dañ def ay visite d'agence par exemple agence de coopération yi nga xamante ne ñu ngi biir Sénégal waaye bu soxlawee aussi ñu auditionner benn direction générale par exemple comme ça direction générale au pèlerinage bu ñu soxlawee ñu auditionner leen dañ leen di woo pour auditionner pour xam problématique yi Sénégalais di jànkonteel buñ ci bëggee am ay leer lu ñu woo leen ci biir 45 jours yi gis ngeen aussi ñu def loo xamante ni mooy voter loi des finances bu 2025 waaye aussi li nga xamante ni mooy loi des finances rectificative muy at bi ñu passé 2024 ñu voté ko loolu ñu ngi ko def le 27 décembre foofu nag ma expliquer leen tuuti rek naka lay doxee liggéey bi gis ngeen maanaam temps bi dafa xatoon loolu te budget bi il fallait que ñu voté ko avant le 31 décembre boo déggee ñu naan budget nag ci ñaari pàcc la benn bi mooy commission technique la ñuy saytu maanaam 25 ministères yépp dinañ ñëw commission bu nekk bi mu dépendre wala bi mu rattaché ñu saytu ko waxtaan ak ñoom ci budget bi bu ñu paree ñu dem plénière foofu nag la nga xamante ni la ñuy voter globalement budget bi particularité bi nga xamante ne nag ren dañ ko am mooy demuñu plénière waaye lépp loo xamante ni commission technique soxla na ko rek maa ngi leen biral ni def nañ ko te bu foofu noonu képp kuy député rek maa ngi leen di confirmer ni munoo faa gis député naan majorité wala opposition man des fois dama naan gis sax député damay naan député majorité parlementaire ñoom rek doy nañu opposition parce que commission bi ministère bu nekk boo ñëwee exemple pour mu gën a leer y a 25 ministères 14 commissions
commission bu nekk ak ministère bi mu rattaché wu exemple commission affaires étrangères bi nga xamante ne moom lañ ma dénk ñun bu ministre bi ñëwee man damay toog ak ki nga xamante ne mooy président commission des finances ndaxte wàllum budget la ñuy wax donc commission des finances bépp ministre bu jàll foofu rek moom da koy présider dend ak nag ki nga xamante ne moom moo yor commission bi rattaché ak ministère boobu donc exemple ministre affaires étrangères bi mu ñëwee dafa ànd ak tous ces directeurs généraux ñu ñëw aligné wu ci wetu ministre affaires étrangères bi ki nga xamante ne mooy ministère wala ministre des finances wala ki mu yónni mu représenté ko mi ngi toog ci wetam en face ñi ngi jàkkaarloo ñun parlement yi président commission des finances dafa toog man mi nga xamante ne maay présidente commission affaires étrangères ma toog ci wetam ñu dalal ministre bi déglu ko mu présente ñu budget à côté ministre des finances bi ñu leen dégloo ba pare député yi posé ay questions des questions très techniques ci budget bi liñ ko tëggee waaye itamit ku ci nekk yëkkati li nga xamante ni moom moo intéressé fa nga dëkk nga ne kat ci biir budget bi gisuma ci sama bopp fa ma dëkk département bi ma jóge wala problème bi kat gisuma nu ngeen koy saafara et cetera et cetera mais comme ren budget 2025 bi dafa particulier woon li ñuy def mooy bi ñu leen dégloo jox leen suñu ay préoccupations suñu ay inquiétudes ci budget bi liñ ci gis liñ ci gisul répartition bi ñu nag voté leen crédit yi ñaari mooy am ci biir budget bi dafa am AE techniquement rek mooy autorisation d'engagement beneen bi muy crédit de paiement par exemple sama ministère bu ñëwee mu ne par exemple j'ai 10 milliards laa bëgg a engagé wu ci par exemple fii ak 2029 loolu mooy autorisation dafa ñëw di ñu laaj ñu defal ko autorisation d'engagement ci 10 milliards yooyu exemple parce que am na benn projet bëgg na tabax lenn mais ci atu 2025 bi nga xam ne ci la ñu nekk moom dañ koy voter crédit d'engagement des fois 10 milliards yooyu mën na ko utiliser yépp ci 2025 parce que dafa am lu mu bëgg a tabax wala li mu soxla yépp bu bëggee tabax xam nga par exemple boo war a tabax benn établissement structure des fois soxla lu mu koy def ci 5 ans ci benn yoon mu koy tabax léegi montant boobu bu fekkente ne mi ngi tollool ci 1 milliard mun na ko dépenser ñu autoriser ko crédit bi ba pare ñu valider ko mu dépense ko wala parfois montant bi dafa ne kat man soxla naa 5 milliards yi mais ci 5 ans yi mais ci 2025 1 milliard kese laa ciy dépensé donc ñun dañ koy valider montant bi couvrir 5 ans yi waaye aussi ñu valider ko li nga xam ne moom mooy couvrir 1 an donc des fois montant yi dina nekk la même chose ça dépend bu dee budget bi ci benn at bi la koy investissement bi ci benn at bi la wala mu ne man dama bëgg rek ngeen valider ma pour at bi ce qui fait que son crédit ñun valider nañ ko pour le budget ki laa xam ne pour 2025 ci biir dina am investissement sur 5 ans mais aussi crédit bi nga xam ne dañ koy ne lii lañ la may nga dépenser ko ci atum 2025 bu ñu defee loolu ba pare nag du ñu yem foofu parce que comme ni ngeen ko gisee 2025 dafa serré woon loolu gis ngeen ni ci 7 jours jot nañ 25 ministères ci 75 heures de temps la ñu dépensé 9 heures ba minuit du lundi au dimanche bi ñu leen validé ñoom ñëpp seen crédit ñu ne leen dem leen ngeen liggéey wante ñun li nga xamante ne mooy suñu liggéey ci deuxième étape ginnaaw ba ñu leen validé dañuy dem plénière mais comme ren plénière amul mooy li ngeen gis premier ministre dafa ñëw engager la responsabilité du gouvernement mooy mu ne ñu budget bi yépp man je prends la responsabilité au gouvernement ngeen valider ko ñu doxal bi ñu ko defee ñu ngi tàmbali ñoom seen liggéey wante ñun fi ñu leen di xaaree en tant que parlementaire mooy dañu war di ñu présenter un rapport de performance trimestrielle maanaam ñetti weer bu jot bu jeexee ñoom am nañ 45 jours pour présenter ñu seen rapport ci rapport yooyu nag ñu la ñuy tënk pour xam budget bi ñu leen validé keroog le 28 décembre pour atum 2025 ñoom fan lañ ci toll trimestre bu jot ñu saytu ko di xool avancé yi
bu amee ay interrogation ñu def ko bu soxlawee ñu ñu auditionné leen ñu def ko bu soxlawee uti ñu dem wàcc sur le terrain kat ne leen lii ñu leen validé da ngeen ne woon yéen a ngi tabax tey structure sangam yéen a ngi def nangam ak nangam ñun bëgg nañ xam fan ngeen ci tollu et cetera et cetera. parce que nag du ñu bàyyi ba at bi jeex fekk na dépensé nañ xaalis bi yépp wala jaarul ni mu waree ñu jaarul woon ni mu waroon jaar nga ñëw tey jii foo koy rectifier ce qui fait que en cours d'année ci audition yi ñuy def mission de terrain yi nga xam te ñun député dinañ ko def di wàcc ci terrain pour vérifier seen liggéey ci la ñuy mën a nag bu at bi di jeex li nga xamante ne mooy loi de finances rectificative comme ni ñu ko defee pour at bi ñu jeexal muy 2023 2024 bu ñu waree def li loi de finances rectificative 2025 ñu xam lan la ñuy rectifier beneen bi nag mooy 2025 voté nañ budget bi 2026 nag dañ koy def ni mu waree ndax am na benn étape bu manqué ci budget 2025 mooy débat d'orientation budgétaire xam nga déggoon ngeen coow li fi amoon au mois de juin état du Sénégal ñëwoon pour présenter via le ministre des finances def débat d'orientation budgétaire ñu dàq ko looloo indil ñu dissoudre assemblée nationale wante ci yoon te loolu lañ nar a def budget 2026 incha allah rabbi au mois de juin débat d'orientation budgétaire la ñuy def maanaam dañuy ñëwaat le ministre des finances dafay ñëw présenter projet de budget pour 2026 foofu nag ci la ñuy waxtaanee li nga xamante ne ñun ren defuñu ko mooy bu ministère bi nga xamante ni ñun fa lañu dépendre muy affaires étrangères mu nekkat man bëgg naa parce que ren ñun dañuy proposer par exemple li ñuy jooy ñun ñëpp Sénégalais de la diaspora mooy ñu am des centres de production doyul te bariwul wante nag comme budget bi noonu lañ ko tëralee dinañu defal benn Paris ak benn New York dañoo bëgg plus de centres de production donc bu ñuy ñëw débat d'orientation budgétaire bu juin 2025 incha allah rabbi dinañ leen ne kat ñun projet bii ngeen am pour 2026 dañoo bëgg ngeen réajuster ko bu fekkente ne tëruñu ci compte parce que ñun bi ñuy waxtaan ak ñoom en commission technique wax nañ ne lii suñu mbëbët jël nañ ko en considération te ni mu amee ci suñu ministère bi ñu départ muy affaires étrangères noonu la amee ci yeneen 24 ministères yépp jël nañ préoccupation député yi te yaakaar nañ dinañ ci bàyyi xel pour budget 2026 bu ñu ñëwee ñun bu ñu koy càmbar incha allah rabbi dinañ ne kat suñu préoccupation bi jël ngeen ko bu ñu ko jëlul ñu ne leen lii ak si la ñuy xalaat ñu waxtaan ci ñoom ñu dem dellu siwaat nag pour ñu modifier li nga xam te ne mooy budget parce que waxtaan nañ ci ak député yi pour boobaa bu ñu dellu see entre octobre ak décembre 2025 incha allah rabbi bu ñuy nag voté budget bi def ko ci dans les temps impartis mu bañ a doon rek une semaine bi nga xam ne c'était très compliqué ñu mën a waxtaan valider budget bi mais am nañ yaakaar ni li nga xam te ne déjà ñoom bàyyi nañ ci xel muy techniquement du ñoo am temps waxtaan ak député yi jël nañ lépp luy mbëbëtu Sénégalais yi parce que nag gouvernement bi toog à travers l'élection du président de la République dañoo jaay loo xam ne Sénégalais yi mooy ne leen kat seeni ay jafe-jafe dinañ koy jéem a ut ci ay saafara looloo tax nag ñoom bi ñu indee budget bi li ci ëpp jël nañ en considération problème mu Sénégalais yi donc loolu moom mooy étape budget bi beneen bi aussi li ñu def ci 45 jours yi gis ngeen mooy li nga xamante ni mooy déclaration de politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko def muy lu leer te loolu ci bi ñu koy def indi na ci ay ponk yu am solo li nga xamante ni mooy fi mu bëgg a jëmale Sénégalais vision ñun diaspora ñu gis ci suñu bopp bu baax a baax honorable Abdou Sonko bu dugg see dina ci delluwaat ci aussi li ñu def ci 45 jours yi gis ngeen yéen a ngi dégg ñu naan installé nañu haute cour de justice haute cour de justice bi y a 16 députés 8 titulaires 8 suppléants waaye haute cour de justice boobu ki koy présider mooy premier président de la cour suprême suppléant du président de la chambre pénale bi nga xamante ne cour suprême la dépendre procureur général de la cour suprême mi ngi ci premier avocat général mi ngi ci ak nag les 16 députés 8 titulaires 8 suppléants en tant que juge man seen honorable député Fatou Diop Cissé Goudiaby ma bokk ci
suñu liggéey nag mooy lan dañuy juger képp koo xam te ne def nga infraction bu grave ci bañ la dénkee alalu ak gestion état bi mooy ñi nga xamante ni ay haute autorité ci biir réew mi la loolu nag pour lan ñu war ko def pour ñu mën a consolider état de droit ndax nag bu ñu la dénkee alalu réew yoon la nga rendre ci compte booy dem nga ne lii lañ ma dénkoon lii laa ci def chance bi nga xamante ni nag régime bu bees bii la état la population bi am mooy duñu bàyyi ba ñu dem rek ñu ne leen kaay leen parce que wax naa leen sànq chaque 3 mois dañ leen di auditionné ci budget bi waaye ne dafay am ay mission terrain indépendamment du budget ñun député yi dañ koy nekk di ko def ci cours mandat ci en cours de mandat bu ñu gisee DG ministre wala képp koo xam ne dénk nañ la alalu réew mi lépp loo xam ne lëndëm na suñu xel wala lépp loo xam ne mi ngi nuru lu leerul rek danañ la woo boo egsee nga rendre ñu compte comme ça haute cour de justice beneen yoon xëy na bu ñuy juger nga def loo xam te ne vraiment dafa échappé Sénégalais yi mais bii moom régime bi fi génn bu soxlawee ñu déglu leen dinañ leen déglu waaye na ngeen xam ne étape bi comme ni ñu koy defee actuellement ci commission ad hoc bi nga xamante ne suñu naataangoo Farba Ngom woo nañ ko noonu lay demee commission bi day taxaw ñu déglu leen ñu càmbar xool ndax jaar na yoon parce que ñun député yi lii suñu wareef mooy lépp lu ñu indil assemblée nationale première chose mooy li nga xamante ne moo ñu tënk ñun député yi ñun lii mooy suñu bible mooy le règlement intérieur ci la ñuy tënku lépp lu ñëw ci table assemblée nationale dañuy ubbi xool ban article de loi moo ñu ne mu jaar yoon bu jaaree yoon fii rek ñun ñuy def li nga xamante ne ñëw na ci table bi ci 45 jours yi aussi liñ ci def nag mooy ñun seen honorable député Fatou Diop Cissé Goudiaby def na ñaari question écrite ci loo xam ne daf ñoo yitteel loolu ndax ba ñuy campagne dégg ngeen fi ñuy wax loo xamante ni mooy autorité parentale muy loo xamante ni ça fend le cœur à beaucoup de femmes surtout ci diaspora bi waaye Sénégal aussi am na ñu bari ñoo xamante ni jafe-jafe yooyu jafe-jafe article 277 bi mi ngi ci article 277 bi le 27 décembre def naa question écrite adressé ko ki nga xamante ni mooy madame le ministre de la famille et des solidarités beneen bi toujours le 27 décembre def naa question écrite adressée à madame le ministre des affaires étrangères et de l'intégration africaine première question écrite bi ma taxaw foofu tuuti rek article 277 jigéen yu bari tey jii bu ñu demee war a defal këyit seen doom carte d'identité dañu leen di ne dem leen indi autorisation parentale mooy bu papa ji parce que suñu article de loi ci code de la famille article 277 dafa ni ki nga xamante ne moom moo détenir autorité parentale mooy papa ji wante bi ma déggee loolu ci campagne bi jigéen yu bari di ko jooy am na ci koo xamante ni daf ma ni man dama waroon ñëw def sama master France ma bëggoon ànd ak sama doom bu ndaw elle avait 2 ans et demi bi ma demandé papa ji mu signé ma autorisation parentale pour ma defal ko passeport papa ji dafa bañ parce que dañoo séparé wu te moom il fallait que coûte que coûte mu ñëw def li nga xamante ni moom mooy masteram dafa bàyyi doom ji Sénégal ñëw eggali jàngam malheureusement doomam ji ndaw ji gaañu ci ginnaawam et ça on a des cas et des cas am na ci koo xamante ni doomam deful brevet fii nii ci biti France parce que bi mu demee pour inscrire ko il faut que mu indi carte de séjour bi parce que xale bi amul nationalité française te ci carte de séjour bi pour mu am ko daf il fallait que mu indi passeport sénégalais mu dem di defar passeport bi ñu ne ko indil autorisation du papa
munu ko joxe xale bi jafe-jafe yu bari la am pour mën a def li nga xamante ne mooy brevet beneen ci ay problème la bi ñu déggee loolu en tant que yaay mu doon loo xamante ni daf ñoo attristé bu baax a baax en tant que jigéen également parce que man mii bi ma demee fi nga xamante ni en 2022 ma ànd ak sama ñaari doom dem vacances Sénégal bi may ñibbi si aéroport Sénégal dañ ma ni ba wane passeport bi wane billet bi ñu ne ma ana seen autorisation papa ma ne autorisation papa wu lan ñii samay doom lañ mais j'ai failli ne pas embarquer ma nekk foofu di insister ma ne leen damay jël avion bi parce que man samay doom seen papa mu nga ba bàyyi ci kër ga France dama ñëwoon vacances ak samay doom mais autorité police aux frontières mu ne ma soxna si fii loi lañ fii wax amoo autorisation parentale doo fi embarqué bi ma réfléchir ma xam ne comme yoon moo nekk sama kaw nekk moom mi nga xamante ne mooy représentant police aux frontières jarul may insister dama taxaw rek ma ne ko boo ma fi téyee de di nga def loo xamante ni di nga ma sànq parce que man mënuma tukki ak sama ay doom mu yëre ma mu bàyyi ma dem mu ne ma na nga bàyyi xel bu beneen yoonee doo jàll boo fekkee keneen ma xam ne moom à l'instantané moom am na raison parce que loi moo nekk suñu kaw. donc bi ma déggee loolu noonu yépp bi ñu installé première des choses bi ma def mooy dem fi nga xamante ne mooy ministère de la femme pour jéem a xam problème boobu fu mu toll ndax bi ma gëstoo am na ci ñu ci doon dox ay jéego ay atti at ma bëgg a xam lan moo tax kon demande boobu avancé wu. bi ma demee ministère ñu expliqué ma ñu ne ma c'est vrai que c'est un dossier sensible bon mi ngi fii en stand-by et cetera et cetera. ba ma xoolee ba xool ci sama gis-gis mooy li ko teree avancé mooy am na ñoo xam ne dañoo demande ñu ne même durant le mariage li nga xamante ne moom mooy autorité parentale nañ ko partagé wante nag ci sama jàngat man bu gàtt mooy dañoo nekk ci réew boo xamante ne dañoo am suñu ay réalité suñu aada suñu diine ak suñu culture code de la famille dafa ni papa ji moo détenir autorité parentale ci bu ñu nekkee ci buumu sëy pour man loolu du problème ndax nag dañuy sëy te suñu diine dafa am lu ñuy wax kër day am papa am yaay kon ñun suñu borom kër mooy détenir autorité parentale man kat en tant que femme bi nga xam ne damay défendre les droits des femmes déranger wu ma mais li may déranger mooy surtout en cas de séparation parce que bu ngeen di sëy quand tout va bien y a comme problème man tey jii su ma waree dem defar sama ay doom seeni ay carte d'identité seen papa signé ma autorisation parentale ma dem joxe ko c'est pas un problème alors que fii ni ñu nekk en France man soxlawu ma sama borom kër di ma defal autorisation parentale parce que man yaay sama borom kër ni mu amee droit détenir autorité parentale man yaay ji noonu la amee droit boobu mais loolu France moo ko wax mais boo demee Sénégal dañ la ni papa ji la kon nag nañu jël suñu loi dëkk vu que ça ne pose pas de problème ñu ngi ci sëy tout va bien alhamdulilah on maintient ça mais bu demee suba séparation am man looloo ma yitteel parce que souffrance bi nga xamante ne jigéen yu bari ñu ngi koy jànkonteel foofu la en cas de séparation donc bi ma gëstoo ma gis ni article bi ci topp muy article 278 dafa ni ki nga xamante ni en cas de séparation ki détenir autorité parentale moom mooy def li démarche administrative pour doom bi ma ne kon nag y a un problème d'applicabilité de la loi kon ce n'est plus un problème de xëccoo naan kan mooy détenir autorité parentale ou pas je m'explique tey ji bu séparation amee bu divorce amee xam nga da nga war dem tribunal juge bi moom mooy statuer ne kan mooy détenir autorité parentale selon enquête ak jugement bi nga xamante ne justice def na ko bu nee yaay ji moo am autorité parentale kon tey yaay ji soo war a dem defi sa démarche administrative pour defar sa passeport wala sa carte d'identité doom soxlawul ngay am autorisation du papa bu fekkente ne juge bi dafa ni papa ji moom moo détenir l'autorité parentale par rapport au jugement kon tey ji xale bi bu soxlawee carte d'identité papa ji moom mooy dem joxe autorisation parentale bu juge bi ne c'est un jugement en garde alternée juge bi bu décider kan moo ci détenir autorité parentale bu nee ñaari parents yi la koy jox kon bu ngeen dem di defal seen doom ay kayit le problème ne se pose pas maintenant tey jii
man su ma nekkee France war a dem defar sama carte d'identité doom su ma demee consulat ñu demandé ma systématiquement autorité parentale alors même war nañ ma laaj ndax vous êtes marié donc quand on est marié ok su may dem man xam naa ne papa ji moom moo war a signer autorisation parentale mais bu ñu séparé man jugement de divorce rek laa indi këyit bii wane ni man yaay ji maa détenir autorité parentale ma joxe ko la question ne se pose plus kon tey jii on a un problème de méconnaissance de la loi moo tax man li ma demandé ministre de la famille et de la solidarité mooy ginnaaw bu mu gëstoo li nga xamante ne bind naa ko ci courrier bi mu def li nga xamante ne mooy wareefam un circulaire tout bonnement dem ni administration Sénégal autorité consulaire yi képp koo xam ne dafa ñëw pour def kayitu doomam vous devez juste demander qui détient l'autorité parentale et su boobaa nag yow mi nga xamante ne yaay waajur yaay ñëw joxe ko maintenant ci biir loolu ça me permet ma sensibiliser yéen sama mbokk yi surtout les femmes xam nga souvent ñun Sénégal bu divorce amee ñi nga xamante ne dañoo pragmatique dañuy dem yoon juge bi définir li nga xamante ne moom mooy statut bi mais ñu ci bari ñi ngi rester rek sur ancien fonctionnement Sénégal le Sénégal des années 2080 nekkatul Sénégal 2025 parce que avant boobu boo divorcé divorce à l'amiable wala divorce rek nga toog doo dem justice xëy na régularité wala exigence bi nga xam te tey am nañ ko ci ci démarche administrative yi pour defar sa këyitu doom amuñu woon xëy na rigueur boobu avant mais comme léegi nag dañoo exiger boo soxlawee këyit joxeel këyit sàngam ak sàngam maa ngi sensibiliser bu baax a baax sama sœur yi képp ku ci divorcé ti na nga dem yoon nga am sa këyit de divorce comme ça li nga xamante ne mooy autorité parentale ñu xam kan moo koy définir xëccoo beeg xiiroo ŋaayoo bi nga xamante ni suñu doom yi ñoo ci gën a empathir parce que tey jii bu parents yi di xëccoo kii ne du ma la defal autorisation parentale kii ne danga ma koy jox ñu sànq suñu doom xale bi du jàngi xale bi du am passeport xale bi du am carte d'identité loolu du dëgg du yoon donc maa ngi sensibiliser bu baax a baax sama sœur yi ci domaine boobu donc question écrite boo ko defee ministre bi am na 1 mois pour tontu la incha allah bu ma tontoo dinaa partager ak yéen réponse ministre bi beneen bi mooy li nga xamante ne mooy transcription toujours rek ci recherche solution suñu compatriotes yi nga xamante ne ñu ngi ci diaspora bi dañoo soulever beneen problématique muy fi nga xamante ne mooy Espagne ak France léegi dëkk yi dañoo permettre ñaari parents yi jox seen sant seen doom France nekkul une exigence exiger wuñ ko man par exemple man ak sama borom kër mën nañoo décider jox suñu ñaari sant yépp suñu doom bon même si man c'est vrai que on est des femmes modernes et cetera mais am na lu ñuy garder toujours suñu culture samay doom seen sant papa la ñu yor man mii sax seen yaay seen sant papa laa yor moo bi ma demee assemblée ñu may naan Fat Diop Cissé dama réer parce que maa ngi seet gujaabi bi man leen faites-moi plaisir mettez le gujaabi nag wax dëgg yàlla nag parce que nag mënumaa nekk 1 mois et demi ci Sénégal bàyyi monsieur xale yi fële ca diaspora bi may dégg Fat Diop Cissé rek te gujaabi bi laa tàmmoon dégg bon entre parenthèses la woon donc tey jii pour ma égaler ci exemple bi pour ñu gën a comprendre man sama doom bu juddoo man ak seen papa ñu décidé def ñaari sant yi bu ma demoon tey consulat du Sénégal pour def transcription sama doom consulat Sénégal li ko intéressé mooy ñaari sant yi ban moo ci mujj bu dee bi mujj sant papa ji la ñu defaral ma këyitu sama doom du doon problème boobu France la mais bu fekkente ni comme ça par ñàkk xam wala par choix ñu def sant papa ji jiitu sant yaay ji topp ci suñu demee consulat dañuy ne nañu dellu ci état civil France ñu modifier extrait bi mais loolu tam beneen problème la parce que bu fekkente ne man sama doom juddu na il y a 5 ans wala mu juddu ren ñu def jox ko ñaari sant yi donc erreur boobu mooy ñu jiital sant papa ji man sant yaay ji ma topp ci comme këyitu France la ñu am urgence amul pour ma defar ko këyitu Sénégal ma toog dans 2 ans ma décider pour defar transcription sama doom su ma demee tey consulat Sénégal ne ma dellul parce que sant yaay ji moo mujj dellul état civil mairie France ñu changé ko mais il y a 2 ans et su ma demee mairie bi ñoom mënuñoo gome rek
ne dañuy dëpp carte yi il faut que ma dem jugement donc loolu jafe-jafe la mais bu fekkente ne man sénégalais vivant en France sama droit fii nii ci France permettre na ma jox sama sant yaay ji sama doom c'est un droit il faut le respecter donc il faudrait que état du Sénégal xool lu muy dimbalee ñun ay doomam ci situation boobu beneen bi nga xamante ne moo gën a problématique mooy ñi nga xamante ne ñi ngi Espagne parce que fii France choix la mais Espagne c'est une obligation boo fa nekkee nga am nationalité espagnole ñoom dañu ne d'office xale bi bu juddoo day jël santu yaay ji ak santu papa ji mais encore santu papa ji foofu moom mooy jiitu Espagne loi bi loolu la wax santu papa ji mooy jiitu sant yaay ji topp ci mais kon boo demee Sénégal ñi nga xamante ne dañu am nationalité espagnole bëgg tey ji dem defar seen doom transcrire leen utal leen kayitu Sénégal mais duñ ko mën parce que d'office bu ñu demee consulat Sénégal dañ leen di exclure parce que santu yaay ji moo topp moo mujj qu'est-ce qu'on fait ñenn ñi tracasserie administrative boobu donc du leen ko jaral lan la ñuy wax ñu ne dañuy bàyyi parce que c'est compliqué amuñu ci benn solution ñoom sénégalais yi donc dañ koy bàyyi du ñu defal seen doom këyitu seen dëkk muy Sénégal à qui la faute parce que nag yow boo nekkee ci réew mu jox la sa àq ak sa yelleef nga bëgg ko jox sa sant sa doom kenn warul ko mun a xañ moo tax deuxième question écrite bi adressée à madame la ministre de l'intégration africaine et des Sénégalais de l'extérieur mooy mu xool lu ñuy dimbalee pour adaptabilité de la loi du Sénégal vis-à-vis de ces pays surtout l'Espagne loolu nag du wàññi lenn ci li nga xamante ni mooy souveraineté état du Sénégal parce que loi Espagne warta nekk ci kaw loi Sénégal mais nag dafa fekk ñun état du Sénégal dañoo signé ay convention internationale yoo xamante ne nag boo ko signé des fois mooy nekk ci kaw loi wu ñaari dëkk yi donc deuxième question écrite boobu nga xamante ne beaucoup de Sénégalais ñi ngi koy confronter surtout en Espagne il faut que ñu wutal leen ci solution nu mu gaawee parce que nag seeni ay doom dañoo am droit am nationalité seen dëkku yaay dëkku papa muy Sénégal donc loolu la mooy les deux questions écrites yi nga xamante ne adressé nañ ko aux deux ministres te on attend leur retour espérons que dinañ ci mën a am solution en plus de cela ci 45 jours yi loolu mooy li nga xamante ni en gros moom mooy li fi jot a xew comme ni ngeen ko gisee ba may dem dama dem en tant que député Europe du Nord du Centre et de l'Ouest man nag fa sama ñaari naataango lépp loo xamante ne mooy jafe-jafe sénégalais yi nekk ci 11 dëkk yi nga xamante ne ñoo sekk suñu département dinañ ci taxaw en plus de cela li nga xamante ne mooy commission affaires étrangères donc mu gën a yaatu parce que moo couvrir les 8 départements ci diaspora bi donc 15 députés de la diaspora yi nekk ci ñi ngi ciy liggéey bu am solo lépp loo xamante ne jafe-jafe sénégalais de la diaspora ci 8 départements donc mooy diaspora bi yépp listé nañ jafe-jafe yi am na ci ay propositions yoo xamante ne député bu nekk ñëw na ni man sama département problème bii la am lii mooy solution bi ma envisagé ñi ngi teg à côté nag état du Sénégal lim ci commencé def ci ay jéego waaye itamit ñun liñ ci war a mën a liggéey ak ki nga xamante ne mooy secrétaire d'État des Sénégalais de l'extérieur Amadou Chérif Diouf ak le ministère des Affaires étrangères de l'intégration africaine nga xamante ne madame la ministre Yacine Fall ñoo ko jiite ñi ngi liggéey en étroite collaboration ak ñoom pour que ñu saafara lépp luy problème sénégalais yi donc bu ñuy ñëwaat dinañ ñëw en tant que député au ENOC ànd ceeg suñu ay naataangoo waxtaan ak yéen waaye aussi en tant que président de la commission des affaires étrangères de l'intégration africaine et des Sénégalais de l'extérieur pour sama naataangoo 29 députés yi nga xamante ne ñoom laa àndal pour lépp loo xamante ne problème Sénégal de l'extérieur la waaye lépp loo xamante ne mooy relation entre Sénégal ak yeneen dëkk yi ci yoonu affaires étrangères intégration africaine li nga xamante ne domaine boobu compétence président de la République parce que moom mooy définir la diplomatie sénégalaise ñu xool ni ñu ko ciy accompagner par le biais des consultations des visites et des ratifications aussi études exploiter loi yi nga xamante ne jar nañu saytuwaat ko boo xoolee par exemple problème retraite yi mais yooyu damay bàyyi ki nga xamante ne mooy suñu frère Abdou Sonko mu déggu si loolu moom moo doon première partie ci live bi moo doon def leen un compte rendu des 45 jours
yi nga xamante ne defoon nañ ko keroog ci assemblée nationale bi ñu demee ba léegi ngeen yabaloon ñu fa yoon la ñu ñëw def un point waxtaan ak yéen. ci loolu nag maa ngi dugal ki nga xamante ni moom mooy honorable député Abdou Sonko mu waxtaan ak yéen ci pàcc bi nga xamante ni mooy état et préoccupation de la diaspora ngeen may ma rek ma dugal ko. Honorable Abdou Sonko bu dee yaa ngi may dégg bu fekkente ni mun nga def demande ci live bi comme ça ma dugal la. ngeen may ma rek honorable Abdou Sonko dugg pour deuxième pàccu live bi. Honorable Abdou Sonko xam léegi mu dugg si na le temps juste techniquement mu def demande bi pour ma rajouter ko. Alors, ouais, honorable Abdou Sonko mënul dugg xëy na on va voir le pourquoi léegi li may def mooy dama koy dugal en appel visio WhatsApp donc honorable Abdou bu dee yaa may dégg dinaa maa ngi lay woo WhatsApp comme ça ma def ko en partage. honorable Abdou boo paree rek mun nga jël appel visio WhatsApp bi comme ça ma dugal la.
honorable Abdou boo disponible rek mun nga ma woo en visio WhatsApp comme ça ma dugal la nga def sa intervention. waaw maa ngi jégalu de honorable salaamaaleykum maa ngi jégalu man maa jégalu kay parce que xam naa j'ai dû avoir un problème technique parce que j'arrive pas non ñun ay xam nga prendre le ñun ay amateur ñun xam nga melu ñu ni Issa Diène nga xam ne moom c'est un expert des lives donc on va essayer de s'organiser comme ça su beneen yoonee ñu xam naka la ñuy gën a doxalee amul benn problème. donc honorable Abdou comme ni nga ko gisee voilà ñu ngi doon def présentation 45 premiers jours yi li nga xamante ni ba ñu yónnee ci assemblée nationale def nañ ko ma leen di présenter donc honorable Abdou Sonko yàlla dafa def aussi ñoo bokk nekk seen élu fii ci Europe du Nord du Centre et de l'Ouest ñu bokkoon ci ñun ñett ñi ñu yebaloon fële ci assemblée nationale ànd ak suñu frère Samba Diouf bi ñu demee nag yàlla def ñu dénk ñu commission affaires étrangères sénégalais de l'extérieur et de l'intégration africaine bi ñu jëlee groupe bi dañ ko diviser en 2 groupes benn bi muy groupe de travail affaires étrangères intégration africaine mais beneen bi muy groupe de travail sénégalais de l'extérieur loolu nag ma dénk ko moom mi nga xamante ni mooy suñu doyen muy ciy liggéey ak équipe boo xamante ni de 14 personnes ci loolu nag la ñu sàkk woon mu ñëw teew fii ci live bi defal ñu li nga xamante ne mooy préoccupation sénégalais yi état bi lan la ci mbëbët par rapport ak suñu inquiétude li nga xamante ne relevé nañ comme problématique ak aussi fan lañ jëm donc grand Abdou ma bàyyi la honorable nga nuyoog téléspectateurs yi aussi nga mën a développer. waaw jërëjëf Abou est-ce que ñu ngi koy dégg baax sax déjà ñu ma déggee baax ñu wax yaa ngi dégg baax ah Fatou. waaw est-ce que yéen a ngi dégg honorable Abdou Sonko. très bien donc maa ngi lay nuyu Fatou maa ngi lay nuyu bu baax a baax. di la fay bu baax a baax. di la remercier ci invitation bi di donc maa ngi suivi depuis le début je pense que c'est un exercice très très important parce que dafa correspondre ak li nga xam ne ba ñuy def campagne loolu la ñu bëggoon a def man ko loolu la ñu prévoir on def c'est-à-dire que bu ñu demee ba installé ñu incha allah du ñu may de temps en temps de revenir échanger avec ñi nga xam ne ñoom ñooy les citoyens les concitoyens yi nga xam ne ñoo tax ñoo ñu fal ñu yóbbu ñu assemblée nationale donc mu nekk exercice bu am solo donc ni nga ko defee nii c'est intéressant ça veut dire que dem nañu installé ñu comme ni nga ko waxee 45 jours ñëw nga relaté li nga xam ne moom fa xew te li nga relaté yëpp je pense que amul dara loo xam ne fàtte nga ko moo tax foofu tamit c'est très important léegi nag man li ma wax mooy ma di wax un peu sur li nga xam ne moom la mooy préoccupation sénégalaise de la diaspora donc loolu nag d'abord avant loolu sax di wax nag ni mën nañu am espoir li nga xam ne moo nar a xew ci hémicycle bii di ñëw en tout cas ci législature bi parce que ñun ñoo wax ni dañuy bëgg am une législative de rupture une assemblée de rupture assemblée de rupture bi ça commence par naka la ñu nekkee di liggéey au sein de l'hémicycle mais aussi ban rapport la ñu am avec nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ñoo ñuy gis ci hémicycle bi ñaari mbir rek laay joxe comme élément pour wane ne rupture incha allah dina am te tàmmali na ñu ngi koy def ci ñaari législature yu mujj yi en tout cas pas 14e mais entre 13 ak 12e législature ci li nga wax ni moom nga def ci question ouverte question au gouvernement 12e législature bi sur 5 ans il y avait que 12 questions au gouvernement 12 sur 5 ans astafurlah 37 sur 5 ans 13e législature il y avait une trentaine de questions au gouvernement sur 5 ans boo ko nekkee sur un mois 45 jours boo comptee question yi nga xam ne moom la député yi bind y en a au moins une centaine donc ça veut dire qu'en un mois on a une centaine alors que les deux autres législatures on avait une trentaine pendant 5 ans loolu moo lay wax ne rek les députés je pense qu'ils sont dans une dynamique
de faire un travail conséquent, en tout cas conscient, ci nga xam ne moom la ñu war a def en termes de question au gouvernement, en termes de vote de loi, en termes de exercice du contrôle du gouvernement. Loolu dina ñëw ci formation yi di ñëw. Pour répondre nag à la question bi ma demandé mooy lan la Sénégal yi mën a xaar ci lii nar a xew ci le gouvernement promet mooy d'abord mën nañ ko en tout cas dégg ci li nga xam ne moom la le président Ousmane Sonko def ci sa déclaration de politique générale ci déclaration de politique générale Ousmane Sonko président Ousmane Sonko décliné na une dizaine de points yoo xam ne qui concernent la diaspora dama leen koy lister rek sans pouvoir aller dans le détail parce que maa ngi déglu parce que dañ may woo suñu Ousmane Sonko wax am na 10 points yoo xam ne mën nañu ko retenir ci 10 yi xëy na du ma lim yëpp mais naa ci tukkati nga xam ne mooy l'essentiel. Première chose mooy Ousmane Sonko dafa ne président Ousmane Sonko dafa ne le gouvernement est en train de mettre en place un système pour recenser les Sénégalais de la diaspora. Li tax loolu moo am important parce que boo bëggee jàppale Sénégal de la diaspora il faut nga xam ban lim lañ toll. Donc recenser les Sénégalais de la diaspora c'est très très important. Régime bi passé jom ne ko def mais def ko nu mu war a waree parce que en 2019 il a essayé de recenser mais daf ko dugal rek ci ay joxe ay mission au consulat pour ñu dem recenser ou enregistrer Sénégalais yi te loolu en fait mënul àgg parce que dafa am lu leen di manqué pour ñu xam exactement Sénégalais ñaata lañu. Ousmane Sonko président nee na dina impliquer l'ANSD pour ñu mën a recenser de manière très précise Sénégalais ñaata lañu diaspora bi te recensement boobu lu tax mu important parce que lu ñuy am lu ñuy tuddee une description de la population de la diaspora en termes de statut bu ci nekk ñu xam ñaata Sénégalais la déjà Sénégalais yi combien de femmes combien de femmes lañu combien de femmes combien d'hommes combien de femmes lañu ñaata étudiants ñoo ci nekk ñaata ingénieur ñaata statisticien et cetera loolu yëpp recensement daf koy joxe de telle sorte que Sénégalais état bi bu bëggee aider Sénégalais yi dinañ xam naka la koy defee de manière très très précise loolu mooy le premier élément bi nga xam ne moom la soo koy au niveau de sa DPG. Deuxième point bu mu joxee bu am importance mooy nee na dañuy mettre en place une haute autorité de la diaspora. Haute autorité de la diaspora lu am solo la parce que dañ ko yàgg demandé ba nekk ci biir diaspora bi parce que lu ban élément ban njëriñ la am moom mooy permettre mu nekk interface entre les Sénégalais qui vivent dans la diaspora et le gouvernement parce que état mënul wax ñëpp. En France, il y a des dizaines d'associations, des centaines. Aux États-Unis, pareil. Au Canada, pareil. Donc, vous faites qu'il y a des gens qui ont diaspora, nous avons autre autorité pour amener. Qui peut nous amener des éléments, moi, je représente la diaspora pour voir que l'État des gens pour moi. Donc, l'eau, c'est une initiative très forte boo xam ne par contre nag nañ ko xool nag lañ koy defee pour bañ a rek niru ak yi nga xam ne moo fa xewoon du genre le Haut Conseil des Sénégalais wala le CCT loolu yëpp amoon na mais ni ñu koy defee nii je pense dina mën a changer. beneen boo xam ne moom la président Sonko wax mooy passeport yi ñu bëri demandé nañ ko mooy ñu augmenter la durée de validité des passeports. Le gouvernement a décidé de passer de 5 à 10 ans les passeports des Sénégalais, de telle sorte que, par contre, on a en vigueur parce qu'aujourd'hui, il y a un contrat qui existe entre les passeports et le Sénégal. Donc, nous avons fait le contrat, il faut que nous fait comme acte. Mais en tout cas, la décision a été prise pour que les passeports passent de 5 à 10 ans. Benen bi mooy li nga xam ne moom la Sénégalais di demandé mooy que Sénégalais yi nekk dans les pays dañu am jafe-jafe ak l'état qui les accueille et les jafe-jafe dina nekk de temps en temps des jafe-jafe yoo xam ne du point de vue disons légal moo tax ñu bëgg a mettre en place ce qu'on appelle des magistrats de liaison mooy ay avocats yoo nga xam ne ci biir ambassade yi wala ci biir consulat yi ñoo xam ne ñoom ñooy jàppale sur le plan législatif et sur le plan légal Sénégalais yoo xam ne dañu am difficulté ak yoon loolu tam lu am importance la dem li nga doon demandé am na consulat qui doon def nag mais defuñu ko de manière systématique donc l'État va mettre en place des magistrats de liaison dans les ambassades et dans les consulats pour ñu mën a aider les Sénégalais sur le plan juridique. beneen élément bu am important boo xam ne xam naa tey ne peut-être fa laay yem parce que pour ne pas être long
problème du visa yi Sénégalais yi tey Sénégal tey dafa bëgg a mettre en place ce qu'on appelle la réciprocité dans les visas parce que dafa nekk benn marché boo xam ne Sénégalais dañ leen ci lor. On donne un exemple rek en France consulat du Sénégal consulat de la France consulat de France consulat de France au Sénégal lu ñuy laaj ci xaalis ci taxe Sénégal yi demande visa dafa jéggi dañ de telle sorte que ñun sax dañu naan sax xëy na benn moment rackate bi c'est du racket parce que lu ñuy fay ci milliards ci xaalis te ak li nga xam ne moom la am ci ñi nga xam ne ñoom ñooy am visa c'est totalement dérisoire de telle sorte que dañuy yaakaar ne loolu c'est pas normal donc Sénégal da war a mettre en place la réciprocité des visas entre la France entre le Sénégal et d'autres pays en France en particulier ci loolu nag moom nag ñun en tant que député loo xam ne moom ñu ngi koy réfléchir comment faire de telle sorte de mettre en place une commission d'enquête pour justement dénoncer racket bi nga xam ne moo xew ci visa yi duñ ko def rek ci France rek de pays yi koy def yëpp bu ñu amee commission d'enquête parlementaire dina fexe ba pays yëpp consulat yëpp ñu ngi leen auditionné pour xool comment ils peuvent mettre en place ce système de telle sorte que Sénégalais ils se sentent rackettés sur cette histoire-là bu ñu amee ay éléments yu am solo ñu mën a def ay recommandations au gouvernement pour xool naka la ñu résoudre ces questions-là ñu ko réguler de telle sorte que Sénégalais ils vont pas se sentir rackettés par rapport à cette histoire de visa. Voilà loolu tamit mooy li nga xam ne moom la Ousmane Sonko mettre wax ci biir dépêché boobu noonu am na yeneen points yoo xam ne xëy na da day gudd pour ñu wax ci mais incha allah li rek mooy au fur et à mesure qu'on avance au fur et à mesure qu'on avance dans le fait d'être au sein de l'hémicycle dinañu fexe ba trouver ay système yi nga xam ne Sénégalais yi lu ñuy jokkoonte comme problème au niveau de la diaspora ñu mën ko saafara en collaboration étroite avec le gouvernement du Sénégal. Via son ministère le ministère de l'Affaires étrangères des Affaires africaines et du Sénégal l'extérieur Fatou su fekkoon loolu laa mën na yem foofu pour ne pas ay guddal loolu daal la bëggoon wax parce que nga xam ne moom la ñu def ci depuis le début ba ñu installé ba léegi. Macha allah merci beaucoup honorable grand Abdou Sonko leer na nañ donc je pense que li nga fi wax yëpp comme le résumé des 45 jours. mooy li nga xamante ne moom lañu jëlee Assemblée nationale et surtout ñun dans le cadre de la commission des affaires étrangères des Sénégal de l'extérieur et de l'intégration africaine ci biir commission bi nga yor li nga xamante ne mooy coordination sénégalais de l'extérieur nga xamante ne foofu noonu presque ay régler ay jafe-jafe sénégalais rek lañ fay def donc lii nii tënk la woon rek ci dans un premier temps mais nga xam ni rek li ko honorable Abdou Sonko waxee ñun on est 30 députés ci commission boobu te ci biir commission bi y a un groupe de travail boo xamante ni ils sont 13 députés ñoom seen liggéey mooy rek lépp luy jafe-jafe sénégalais de l'extérieur ñu ciy saytu di ci dox mais aussi du te député bu nekk sa département soo bëggee def ay action di nga continuer def ay action wante avantage bi nga xamante ne ñun ci commission lañ nekk où il y a les 15 députés de la diaspora ñu xàccandoo dóorandoo mën a am nu ñuy résoudre problème yi gis naa fii nii waa effectivement am na ñoo xam ne ñu ngi poser question mais étape bi ci toppoon la bu honorable Abdou Sonko pare woon ñu rek mën leen yokkal ci li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi honorable Abdou Sonko li mu jot a wax mooy li état du Sénégal teg nga xamante ne président Ousmane Sonko premier ministre Ousmane Sonko keroog bi mu ñëwee ci DPG bi point yooyu la ñu présenté ndax loolu lañu fas yéene def mais néanmoins ñun commission bi député ñi ngi liggéey ci li nga xamante ni yéen a ngi koy wax suñu frère Wolifi Diato gis naa yaa ngi wax ci problème étudiants yi muy lu ñu yitteel dinaa ci développer par la suite dégg naa ñu wax fi affaire sans papier yi aussi ñi ngi ciy ñëw en tout cas lépp luy problème mu sénégalais de la diaspora listé nañ ko te incha allah rabbi dinañ ci ut ay saafara yenn yi c'est immédiat yenn yi c'est dans le temps donc loolu mooy beneen point bi nga xam te dañ ko war a développer par la suite. honorable bu fekkente ne amoo loo ci bëgg a yokk rek xam naa ma yeewi la pour ma mën a poursuivre xam naa li des ci ay minutes sax yàggatul pour ñu mën a tëj live bi. waaw loolu li ñu ci yokk rek mooy li gars yi def nii mooy le fait que ñu am loo xam ne xëy na waxuñu ko ñu poser question. am na yow tu seras à même de répondre aux questions que les Sénégalais sont en train de se poser mais li nga wax rek moo ci nekk on est tout au début du magistère de la législature
il y aura des choses qui vont revenir sur lesquelles on va travailler. Commission affaires étrangères, bi ñaari groupe la. Il y a un groupe boo xam ne qui s'occupe du Sénégal et de l'extérieur, beneen groupe qui s'occupe de l'intégration africaine et des affaires étrangères. ñaar yooyu bu ñu ko dajalee, Inch'Allah, dinañu faire le link entre ce qu'on est en capacité de faire, ce qu'attendent les Sénégalais et l'extérieur, mais aussi li nga xam ne moom la gouvernement di proposer ak ñun naka lañ koy saytoo, naka lañ koy suivre, naka lañ koy même sax di contrôler ci li nga xam ne moom lañ teg bon projet. Donc loolu moom continuité lañ nekk rek, mais pour résumer rek, on est au début, mais Inch'Allah ça va se poursuivre et comme ni mu la waxee rek, régulièrement on reviendra ici pour que les gens nous posent des questions, pour connaître ce qu'on peut faire un compte rendu du travail que nous faisons. Inch'Allah accompagnement bi yéen a ñu ko war def te lépp loo am li nga xam ne am ngeen comme question wala comme sollicitation wala comme proposition ci en termes de questions, en termes de proposition de loi, on est tout à fait en capacité de l'écouter, de l'entendre et même de le transcrire en texte pour mun ko disons transmettre ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a jot Inch'Allah. Machallah. Machallah. Je vais remercier ci invitation. Machallah. Encouragé. di wax ni c'est une initiative, une très bonne initiative yaakaar nag Inch'Allah di nga ko defaat ci prochaine année ci projet yi di ñëw muy fii wala mooy boo delloo au niveau de l'hémicycle rek quoi voilà. Inch'Allah merci beaucoup honorable Abdou maa ngi lay ziar nga nuyu ma waa Lyon yëpp jërëjëf à très vite Inch'Allah. Merci beaucoup. Merci beaucoup. waa mbokk yi ak xarit yi gis ngeen comme ni ngeen ko déggee ñi ngi remercier vraiment honorable Abdou Sonko moom nga xamante ne moom mooy le coordonnateur groupe de travail sénégalais de l'extérieur ci biir commission affaires étrangères bi nga xamante ne moom lañ ma dénk. ci loolu en plus de li nga xamante ni honorable Abdou Sonko présenté na leen ko loolu mooy ci DPG bi le premier ministre li mu présenté mooy li ñeel diaspora bi leneen li nga xamante ne nag moom mooy suñu ay problème avant boobu. gis ngeen ki nga xamante ni mooy le secrétaire d'État des Sénégal de l'extérieur Amadou Chérif Diouf def na benn bilan d'étape li nga xamante ni secrétaire d'État bi liggéey na ko ci atum 2024 bi vidéo bi dama ko bëggoon partager ci live bi mais je pense que li ma yor compte moom moo tax duma ko mën a dugal mais bala may jeexal rek dinaa leen ko présenter nii ci sama téléphone comme li ma defal léegi nii ak honorable Abdou Sonko ci loolu projet yi mooy État du Sénégal am na yéene defal li nga xamante ne moom mooy assurance rapatriement xam ngeen ñun rapatriement bi problème bu majeur la ñun ci waa diaspora bi li ñu ci bëgg mooy xool dans le cadre associatif wala communautaire naka la ñuy taxawalee loolu mooy li nga xamante ne moom mooy assurance rapatriement bi. dégg ngeen ñuy wax banque de la diaspora État du Sénégal tey jii taxawal nañ entre la BN2 ak Copper Express taxawal nañ banque de la diaspora mais projet bi futur mooy. ñun ñi nga xamante ne ñi ngi ci diaspora bi ñu mën a faciliter ñu tey jii bu ñu bëggee dem utiliser suñu xaalis Sénégal pour ce faire li ñu bëgg ñoom mooy boo nekkee ci diaspora bi ngay liggéey sa salaire nga domicilier ko ci biir banque de la diaspora boobu nga xamante ne da ngay nekk fii ci diaspora bi yor sa carte bleue di ko utiliser en euro même compte bi ak même carte bleue bi boo demee Sénégal moom ngay utiliser di utiliser sa CFA tey jii soo bëggee def demande de financement. soo bëggee def tey demande de financement nga mën a acquérir logement Sénégal pour def prêt banque bi dala koy yombal parce que am na traçabilité ci sa compte ndax tey jii gis ngeen ko soo bëggee dem banque Sénégal pour def prêt gis nga dañu leen ay kayit yu dul jeex ay relevé de compte ay weer ci ginnaaw des fois sax doo xam sax comment faire donc banque de la diaspora solution la tey jii ci ñun waa diaspora bu ñu bëggee dem Sénégal investir ak aussi ñu mën a am ay prêt bancaire beneen bi aussi honorable Abdou Sonko wax na ko muy recensement bi financement bi ñi ngi waaj a génn leen benn communiqué boo xamante ni képp kuy nekk ci diaspora bi soo bëggee am financement ci organisme état yi muy DER FAISE FONGIS FONGIP di nga xam ban yoon ngay jaar parce que ñun tey jii li ñu bëgg député yi mooy communication bi di fluide comme ni ñu koy defee ak yéen di am interaction bëgg nañ lépp loo xamante ne rek war ngeen ko am ci information mu jóge ci état bi ngeen di ko jot en temps réel bu ñu la nee tey jii financement boo ko bëggee fii ak fii ngay jaar bunt bi ngay jaar fa nga toog di nga dem fëgg bunt ñu defal la nga wut sa financement doo nekk di jaar ci Massamba wala Mademba wala ngay jox ay nit ay commission pour mu yombalal liggéey bi loolu jeex na dàkk Sénégal état système bi léegi mooy fi nga war a jaar egg fa nga war a jëm amatul ay intermédiaire loolu daf may permettre ma rebondir ci li nga xamante ne ci problème yi ñu ngi koy jànkoonteel mooy problème administratif
léegi ñu am ci solution ndaxte li nga xamante ne mooy dématérialisation état civil mi ngi ñëw état du Sénégal fas nañu yéene yokk les centres de production des passeports ci diaspora bi ak carte d'identité waaye aussi di def ay consulat mobile ñuy déplacé wu régulièrement dëkk bi nga nekk bu fekkente ne amuloo fa consulat ñoom seen déplacement régulier bi au lieu que ñuy bàyyi élection ba élection ñu ñëw fekk la fa nga nekk defaral la sa carte d'identité wala sa passeport régulièrement ci consulat mobile yooyu déplacement yi moom mooy lay permettre nga mën a am sa ay këyit ndax lii di passeport ak carte d'identité c'est un droit boo xamante ni primaire waroo nekk tey ji toog 3 mois pour nga mën a jot sa passeport donc loolu rek maa ngi leen di dalal seen xel ni état du Sénégal mi ngi ciy waaj a ñëw saafaral ko waaye ñun tamit dinañ ci taxaw de telle sorte que très rapidement dinañ ko mën a résoudre néanmoins ñun ba ñu toogee ba léegi ñi ngi fexe aussi jàppale état bi ci problème yooyu yépp tey jii da ngay gis ku la ne man dama war a déposer visa États-Unis wante sama passeport ba ma ko déposer 3 mois ba léegi maa ngi toog di xaar wala dama ko war a déposer individuellement ñi ngi jéem a résoudre ay problèmes immédiats bu taxawee rek ñu lijjanti ko te vraiment loolu maa ngi saluer la réactivité vraiment du ministre des Affaires étrangères muy madame Yacine Fall ak le secrétaire d'État du Sénégal de l'extérieur monsieur Amadou Chérif Diop parce que saa yu ñu leen woowee vraiment en tout cas man en tant que présidente commission affaires étrangères ils sont réactifs parce que fu ne la ñuy solliciter tey jii député bu nekk maa ngi naan Rufisque wala Tamba tey rek woon nañ ma ñu ngi may solliciter ci benn problème boo xamante ne am nañ ko ci frontière fële ne Tamba boobu noonu bu ñu solliciter yow boo woowee à qui de droit rek ñu faciliter liggéey bi xëy na tey jii population bi naam mun nañ ne boo bëggee jot ministre bi wala secrétaire d'État bi dafay xaw a difficile duñ ne impossible parce que ñoom aussi ils essaient de répondre à la population waaye comme ñun ñooy seen représentant direct tey yi ku jaar ci ñun kat bu ñu fëggee bunt yi xëy na dinañ faciliter communication bi peut-être du tout de suite xëy na bu ñu leen bindee dinañu répondre demain wala après demain mais li ci mënti am rek en tout cas ba ñu toogee ba léegi ñu ngi répondre très rapidement. donc ci loolu partie administrative en tout cas am nañ ci yaakaar ni solution dina am parce que loolu c'est des besoins primaires te dañ ko war a répondre très rapidement li nga xam te mooy protection sociale ak assistance juridique loolu aussi ci budget bi programmation bi état bi am na ay jéego yoo xam te teg nañ ko donc ñi ngi xaar ñu matal ko ndax tey jii boo nekkee ci bitim réew nga soxla assistance juridique état du Sénégal dafa la war a taxaw ak li nga xamante ne aussi moom mooy protection sociale suñu doom yi suñu rakk yi étudiants yi li nga xamante ne mooy seen bourse aide logement am na étudiants yoo xamante ne ils souffrent d'un handicap par exemple handicap visuel ñi nga xam ne c'est des malvoyants tey ji bu ñu yegsee ci diaspora bi war a jàng si dañuy am problème tey pour logement wala adaptabilité seen logement et cetera donc loolu aussi fas nañ ko yéene lijjanti aussi suñu doom yi étudiants yi bu ñu paree pour boo jàngee ba pare nga war a dem réinsérer wu nag au niveau du Sénégal tout ça li nga xamante ne mooy point bi ci topp mooy le guichet unique bi nga xamante ne état du Sénégal fas na ko yéene taxawal gis naa question yu bari dina permettre répondre que mooy tey ji ku ci bëgg investir ku ci bëgg acquérir immobilier tey ji sàcc gu metti gi nax gu metti bi nga xamante ne ñu waa diaspora ñu ngi ciy souffrir da ngay liggéey ba sonn nga jël sa alal jox nit mu tabaxal la wala mu wutal la kër ñun sàcc la wala ñu def naka su dul noonu loolu yëpp dafay jeex ndax guichet unique bi dina la permettre tey da ngay bës bouton bii fépp foo xam ne war nga fa jaar mu ne la fii ak fii ngay jaar soxlaatul nga am benn intermédiaire ci investissement immobilier logement installation tey boo décidé jóge fii ñibbi dem Sénégal ak li nga xamante ne tey moom mooy jàppale bépp doomu sénégalais tey jii am na ku ko expliqué nee na sans papier yi dëgg la mais am na aussi ñoo xam ne c'est des sans domicile fixe da ngay gis koo xam ne dafa am kayit mais yàlla natt ko ci mbedd bi lay fanaan ñooñu tamit dañ leen war a taxaw te loolu yëpp ñu ngi ci fas yéene en tout cas ci suñu projet plan d'action bi mi ngi ci incha allahu rabbi éducation suñu doom yi am na sànq tey ku ma gis suñu benn sœur Aminata Ngom mi ngi koy wax naan délinquance suñu doom yi naka la ñuy xoolee pour jàppale le xam naa loolu peut-être bu ñu jaaree ci association yi ak communauté yi pour xool nan la ñuy dimbalee ñi nga xam te dañuy wàcc yoon toujours avec l'accompagnement de l'État du Sénégal via les consulats li nga xamante ne aussi mooy visa yi honorable Abdou Sonko wax na ko billets yu cher yi aussi ñu ngi koy soumettre pour ñu xool nu ñu koy wàññilee wala bu ñu ko wàññilee itamit bu ñu bëggee ñu def la priorité le patriotisme économique maanaam jàppale li nga xamante ne moom mooy Air Sénégal nañu fexe ba am ñoom ñu jox service de qualité pour que ñun aussi ñu mën cee jàpp doxalal li nga xamante ni moom mooy compagnie nationale.
waa BHS ak BN2 ñaar yëpp ay banque la rek ma ne ko ñaar yëpp ay banque la rek voilà pour wala fii jaato aussi pour ñëw ci benn dernier point bi muy li nga xamante ne moom mooy sensibilisation comme 1h20 laa waxoon lay def live egg si nañ ci voilà ñu ngi ci 1h20 dernier point bi mooy sensibilisation citoyenne mbokk yi li ma bëggoon mooy ñu waxtaan ndax nag ñuy laaj li nga xamante ne moom mooy suñu àq baax na état bi dafa war a taxawal doomu sénégalais yépp fépp fu ñu mënti nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew waaye nag ñun lan mooy suñu wàll ci projet bi ndax projet bi tey jii dañu ne ñun ak état bi ñoom ñooy ànd liggéey donc ci loolu am nga exécutif am nga judiciaire am nga parlementaire waaye am nga aussi beneen point bi muy yéen citoyens yi ci loolu nag ma leen di ñaax rek ci yenn point yi ñu farlu ci lépp loo xamante ne mooy démarche tey jii soo waree renouveler sa passeport nga bañ a xaar ba muy jeex dans 2 semaines dans 1 mois fu ne nga fay daw nga xam ne tey jii boo waree déposer am rendez-vous c'est dans 3 mois certes loolu état bi di corriger la mais néanmoins bul bàyyi ba nga xam ne dans 1 mois lay jeex nga dem bëgg a daw fu nekk buñ la defalu sa passeport ngay crier nga ne c'est pas juste parce que passeport bu des moins de 6 mois mënoo cee tukki ndax boo ci demee Sénégal mënoo cee duggaat fii ci diaspora bi donc ce qui fait que teelal farlu gis ngeen ñun par exemple France gi ñu ne sa titre de séjour minimum 6 mois avant muy jeex di nga dem déposer kon nag lii di carte d'identité lii di passeport nañ ko teel a farlu teel a déposer daas fanaanal toog ñu bañ a bàyyi à la dernière minute ñi nga xamante ne tey jii financement yi tey jii boo bëggee financement wax naa leen ñi ngi ñëw indi leen communication pour wax leen fan ngeen di jaar bu ngeen bëggee am financement mais na ngeen bàyyi xel ci ñaari point yi soo bëggee ubbi sa projet na nga def étude de marché d'abord na nga def business plan bu dëgër bul dem rek ne ñëpp a ngi dem jaay ginaar damay jaay ginaar déedéet na nga ko jàmbat na nga ko jàng sàmbat ko ba xam fan ngay jaar parce que aussi dajale sa xaalis nga dem investir xam nga tey jii boo gis financement yi nga xam ne état dafay joxe mënta couvrir besoin yépp des fois tu es obligé nga dem defi leb banque ba donc xaalis boobu boo ko dajalee investir waroo dem projet bi du viable moo tax jàngat sa projet ba mu baax ut ñu lay accompagner pour nga mën a teg projet boo xam ne dafay viable loolu maa ngi leen ciy ñaax convention migration sànq ci exposé li nga xamante ni secrétaire d'État du Sénégal de l'extérieur def na ko avec le ministère des Affaires étrangères xam nga ñoom def nañu benn circulaire de travail boo xam te entre État du Sénégal signé na ko ak Espagne des travails saisonniers nga xam te maximum 9 mois nga dem defi Espagne ñoom tey jii signé nañ contrat yoo xam ne 152 sénégalais ma leen di ñaan képp koo xam ne bénéficié wu nga ci loolu soo demee bu jeexee na nga ñibbisi benn pour État du Sénégal bu bëggee yóbbuwaat ñeneen ñu bañ a ni kat dañ leen koy tëj parce que am na ñoo xam ne dañoo ñëwoon toog dëgg la réew mi ay jamono metti woon na ba tey jii ku génn doo bëgg a ñëwaat mais maa ngi leen di béral ni Sénégal bii ma gis man def naa 45 jours Sénégal avant daawuma maximum xëy na 3 semaines laa daan def Sénégal vacances depuis 24 ans bi ma nekkee ci immigration bi mais bi ma toogee def 45 jours bu baax Sénégal gis naa jafe-jafe yi xam naa ni y a beaucoup à faire mais li ma leer ba leen y a de l'espoir Sénégal bii day dem te ñun ñoo ko mën a liggéeyal donc ñi nekk ci diaspora bi ki nga xamante ne yàlla suturaal na la am nga liggéey ki nga xamante ne mi ngi ci Sénégal bi am fi liggéey na nga dem fexe ba nga toog sa sutura ak sa njaboot boo ko décidé waaye ki nga xamante ne yaa ngi toog ci réew mi nga xamante ne fi ñu nekk ci diaspora am fi këy dafa jafe léegi fexeel rek boo ñëwee boo bénéficier exemple bi ma joxe convention entre Sénégal Espagne bu sa contrat jeexee nga ñibbi parce que boo fi bëggee toog dangay nekk di xaar pour am këyit te këyit lu jafe la léegi alors que boo ñibbee Sénégal xëy na di nga am ci lenn loo jàpp 9 mois yi nga fi def yaa ngi liggéey nga dajale boo ñibbee nga investir mooy gën nga toog ci bitim réew mi amoo këyit ngay sonn lool te këyit dafa jafe ci diaspora presque joxeetuñu këyit ci sensibilisation sama rakk yi étudiants yi ku ci jàng ba pare naam ay at ci ginnaaw boo jàngee ba pare dangay toog fii nga servir parce que yaa ngi naan danga am njaboot gu lay xaar responsabilité bari na te Sénégal amul woon liggéey nga toog ñun ñii loolu lañ def
ndax ñun dañoo ñëwoon di jàng toog fi am fi liggéey yor suñu sëy di sëy ba suñu njaboot juddu fi parce que Sénégal ci jamono yooyu demeewul noonu waaye tey jii comme réew mi ngi dox état bi mi ngi fas yéene tegal leen ay structures yoo xamante ni effectivement nous voulons rentrer mais avec quoi ci loolu laa jëm état du Sénégal tey jii mi ngi teg ay jéego xëy na du doon ci 2025 waaye mi ngi ñëw bu ñu tegalee ay jéego ba nga xamante ne tey jii yow boo jàngee ba pare dina la permettre nga insérer wu professionnellement mooy li ma leen wax guichet unique tey jii immigré bi waaye étudiant bi aussi bu pare dina xam fan lay jaar di nga mën a déposer sa CV bu leen fàtte bientôt on aura aussi des plateformes pour déposer nos CV pour ñu mën a recruter ñu nga mën a dem liggéey Sénégal moo gën nga toog fii jàng sa ay diplôme bàyyi ko parce que filière bi nga jàngee joxuñu la fi liggéey joxuñu la këyit danga ko fay dem def beneen liggéey boo xam ne liggéey sëkkandiku la plus tu avances dans ce métier là plus la nga jàng muy des ginnaaw te c'est très dommage man je vous parle en connaissance de cause tey jii bu ñu doon door a ñëw di jàng am suñu ay diplôme yu baax ñu bàyyi ko fi yaa ngi dem liggéey sécurité yaa ngi liggéey serveur yaa ngi liggéey plonge xam nga léegi nag plus le temps avance mënatoo la nga jàngoon ca diplôme ba mënatoo dellu ginnaaw parce que finalement fooy jëlee ku la recruter ci diaspora bi ñu nekk donc da ngay jël liggéey boobu nga dem tey man par exemple su ma jëloon serveuse ma dem ba ci yàgg ma doyal ci liggéey bi fu may dem je suis obligée ma toog ci liggéey boobu parce que aw ma beneen choix néew ma yomb na de parce que des na y a beaucoup à faire mais bàyyi leen xel que ni rek ku ci jàng ba pare na nga projet yi nga xamante ne état du Sénégal mi ngi koy teg pour diaspora pour faciliter suñu réintégration suñu insertion et suñu retour au pays ngeen bàyyi ci xel pour ñu mën a dem ñibbi parce que bitim réew amatul dara gis nañ ko fi Amérique gis nañu France ak ay jafe-jafeem lépp lu ñuy def ñoom seeni ay doomu réew la ñuy faciliter comme nag ñun Sénégal bu bees bi ñu war a tabax ñun ñoo ko war a tabax man de ba ma demee nee naa damay ñëw bay te lu ma gëm la bu mënee nekk danaa dem bay parce que y a beaucoup à faire bay sàmm nag ñett yii mooy li nga xamante ne mooy doxal Sénégal ëllëg plus nag lépp loo xamante ni mën nga cee jàpp en plus de cela expliquer donc sensibilisation wax naa la démarche administrative convention migration étudiants yi retour au pays financement projet yi ma dellu si waat ci nga xamante ni mooy BNDE avantage banque boobu li may expliqué sànq mooy état du Sénégal dafa décider ubbi banque de la diaspora BHS banque de l'habitat du Sénégal tey jii boo fa ubbee sa compte soo bëggee tey jii dem defe naa wolof yi moo ko wax wala ndey ngoone su ma jumulee BHS banque la comme yeneen banque yi mais c'est plus vers le financement tey jii boo bëggee jënd kër dangay dem BHS fekk nga amoon fa sa compte am ay promoteur nga dem ñu lebal la ngay fay BNDE banque la aussi comme BHS comme Société Générale comme BOA banque yi nekk Sénégal yëpp même en plus par rapport ak ñun diaspora bi dafa lëkkalu ko ak Kopar Express pour ubbi la banque de la diaspora ci loolu la ñu nekk ñooñu ci seeni projet mooy bu ñu ko ubbee faciliter ñu ñun waa diaspora bi nga nekk fii nii ubbi sa compte li ngay amee sa compte Société Générale fii France La Poste noonu ngay amee sa compte banque de la diaspora muy BND Kopar Express sa carte bancaire en euros nga koy utiliser mais boo demee Sénégal tey jii doo nekk di dem utiliser beneen moyen parce que même carte bi ngay utiliser benn la ci atu yi. Deuxièmement tey boo bëggee am financement c'est beaucoup plus facile tey jii que man bu ma bëggoon parce que ba may jënd kër man Sénégal en 2005 BHS laa jaaroon ñu may laaj des pléthores de documents ay relevé bancaire ak ay yu kenn xamul ngay dem ci ay notaire et tout ça. alors que banque de la diaspora tey boo fa amee sa compte comme yow domicilié nga fa sa salaire boobu ba léegi ñu ngi lay suivre dina la faciliter yu bari ci démarche administrative pour acquérir kër loolu mooy précision bi ma bëggoon indi ci différence entre BHS bi ñu ma posé woon ak banque de la diaspora. donc ensuite par rapport ak li nga xamante ne démarche Sénégal de l'extérieur secrétaire d'État du Sénégal de l'extérieur def na ko. ci suñu ñun li nga xamante ne diaspora bi dinaa leen tegal vidéo bi mais ma ciy tënk rek def nañ ay jéego ci 8 mois li ñu yaakaar 2025 dinañ def mieux parce que 8 mois ils ont pris la machine en cours ñoom tey jii def nañ dans 32 pays def nañ fa des missions defar ay passeport ak ay carte d'identité convention migration wax naa leen ko muy circulaire bi ñu def entre État du Sénégal ak Espagne ba ñu yónnee 152 Sénégalais ñu mën fa am contrat de travail de 9 mois jàppale nañ aussi retour volontariat
ñi nga xam ne dañoo bëggoon ñu ñibbi te ñu nekk Maroc ak te ñu nekk Libye. jàppale nañ aussi financement 171 compatriotes ci diaspora bi pour ñu mën a am financement à hauteur de 860 millions ñoom ñu ngi ko le projet c'était dans l'agriculture l'élevage ak les services naa am information xëy na jàllul woon trop parce que ñu bëri xamuñu ko woon mais communication bi nga xam te ne fas nañ ko yéene ñun député de la diaspora mooy yëgal leen yéen ñëpp ci yam ci information comme ça ku nekk mën a boo ci bëggee bénéficier nga bénéficier wu mais aussi dañuy def yeneen suggestion parce que financement tey jii boo bëggee financer 860 personnes xëy na nga jox leen ay 700 000 yooyu wala ay 1 million buñ ko xëy na gënoon ko càmbar gën koo jàngal ñu gën xëy na moins de personnes qui en bénéficient mais mu doon aussi ay financement yu takku ndax tey jii ki nga xam te ne am na départ ay millions demu di financement bokk la ki nga xam te ne amul départ te bëgg na ñibbi Sénégal parce que réew mi metti na bëgg na dem mais amul financement donc études yi warta dañ ko war a jàngat bu baax a baax pour que kii ni projet bu viable bu taxaw te amul financement ñu gën ko mën a jàppale ki nga xam te ne ñëw na am financement donc loolu noonu moo doon li nga xamante ne moom wax naa leen li ñu réaliser actuellement li nga xamante ne état du Sénégal am na ko ci projet wax naa leen problème yi nga xamante ne ñu listé nañ ko ñun waa commission affaires étrangères sénégalais de l'extérieur te ñu fas yéene ci liggéey incha allah rabbi mbokk yi ak xarit yi defe naa li ñu prévoir ci waxtu egg nañ ci cappaandaw gi lii lañ leen bëggoon présenter ci lii lañ leen bëggoon présenter ci 3 points yi mooy defal leen un récapitulatif ci 45 jours yi li nga xam ne jot na fa am li ñu fa jot a def ak li nga xamante ne aussi mooy état du Sénégal fu mu toll ci problème mu sénégalais de la diaspora honorable député Abdou Sonko wax na leen ko et 3e point mooy xool nu ñu leen di sensibiliser lii nag c'est une première dinañ ñëwaat régulièrement ci projet boo xamante ne amoon nañ ko ba ñuy campagne ñu ne ñun en tout cas li nga xamante ne mooy ñun waa ENOC ñun député de les Sénégalais de l'Europe du Nord du Centre et de l'Ouest muy 11 pays dañoo façon yéene man honorable Abdou Sonko ak honorable Samba Diouf régulièrement ñuy waxtaan ak yéen dina doon ci ay live dina doon aussi ci ay zoom ñi nga xamante ne localité bu nekk comme li ñu ko defoon ci campagne bi ñuy dem bu dee France ñuy dem waxtaan ak waa section nangam section diw aussi ñuy dem coordination dëkk ak dëkk ñuy waxtaan ak ñoom régulièrement ndax problème mu dëkk boobu ñu mën indi leen wax leen fan lañ ci toll. mais bu ñu paree ci loolu de façon beaucoup plus globale par rapport ak commission bi nga xam ne dénk nañ ko muy affaires étrangères sénégalais de l'extérieur ak intégration africaine foofu noonu c'est encore beaucoup plus large ndax foofu dinañ ci ñëw ak yéen ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci commission yi muy 30 membres nga xamante ne 15 députés de la diaspora ñi ngi ci ñuy gën di waxtaan ak yéen li ci mënti am rek mooy dinañ xamal fu ñu toll ci liggéey bi ci saytu action gouvernement contrôle waaye aussi seen solution au problème. ba ñu toogee léegi wax dëgg fa neex yàlla am na ay jafe-jafe yu bari yu ñu présenté et ñu ngi ciy góorgóorlu ñu nag suñu honorable député yi par exemple tey am na yoo xam ne c'est des questions ponctuelles ma cité leen ci quelques exemples rek de réalisation amoon nañ sollicitation bu ñu defoon fële ci Maroc mu doon ay problèmes de rapatriement ak aussi des problèmes beaucoup plus graves des cas de décès il fallait que aussi ñu xool nu ñuy rapatrier corps bi mais corps bi kooku suñu compatriote ba muy dem dëkk Maroc jóge ci fii nii France këyitu français la yóbbu woon te pour ñu mën ko rapatrier amuñoon benn trace këyitu Sénégal il a fallu que ñu dox ci ay jéego ak waa ambassade Maroc ak aussi secrétaire d'État des Sénégal de l'extérieur ak parents yi pour ñu faciliter ba alhamdulilah yàlla def na corps bi dem na ak jàmm ak salaam. y a aussi d'autres sollicitations tey jii dégg ngeen problème bi nga xamante ni am na suñu doom yi nekk fële ci frontière Niger ils sont 49 ñoom lu ñu bëgg rek mooy état du Sénégal dimbali leen ñu mën a dellu Sénégal. c'est très difficile c'est très compliqué parce que c'est une zone à risque très sensible waaye état du Sénégal bañ leen ko solliciter ñi ngi ci xool nu ñu ci defee ay jéego te incha allah rabbi dinañu revenir très prochainement. suñu frères yi nga xamante ni ñi ngi Libye xam ngeen y a quelques mois secrétaire d'État des Sénégal de l'extérieur ak ministère des affaires étrangères rapatrié nañ suñu ay frères ak suñu ay sœurs fële ci Libye am na te beneen groupe bu nekk foofu aussi tollu une centaine bëgg nañu aussi ñu delloo leen Sénégal te loolu bañ ko soumettre aussi état du Sénégal ñi ngi xool yan jéego lañ ciy def. des fois aussi ñu solliciter ñu sur des cas individuels mooy li nga xamante ne mooy problème kayit yi
passeport yi xëy na am na koo xam ne déposé na passeport mais mënatul xaar dans 3 mois parce que urgence am na naa am sensibiliser naa leen pour ñu teel anticiper mais problème am yooyu bu taxawee dañuy xool nuñ ci vraiment uti ay solution te en tout cas pour vous rassurer que la communication elle est fluide entre ñun seen député diaspora ak yi nga xamante ne ñoom ñooy les autorités dans un premier lieu muy secrétaire d'État du Sénégal de l'extérieur Amadou Chérif Diouf vraiment di ko remercier au passage parce que saa ñu yëkkatee suñu téléphone woo leen wuy nañu ci ay sollicitations particulières mais aussi madame la ministre Yacine Fall saa yi ñu ko sollicité bu ko temps mayee rek mu wuyu ñu ne ñu kat y a des problèmes yoo xam te ne c'est d'urgence nañ ko régler yeneen yoo xam ne ñu xool nañ ci wutee ay saafara en tous les cas comme ni ko honorable Amadou Wuri Diallo di waxee ñun seen ay mbindaan lañ parce que da ngeen ñoo yónnee ñun député yi mooy saafara seen ay jafe-jafe waaye contrôler l'action du gouvernement comme dafa ay jafe-jafe yoo xam ne mënta xaar liñ ci mën dinañ ko def pour ñu wut ci ay solution bu mënee nekk ñu wax ko bu mënul nekk ñu wax ko waaye li ci mënti am rek dinañ leen accompagner état du Sénégal aussi nangu nañ collaborer ak ñun ñi nga xam te ne ñoom ñooy député yi te loolu sant yàlla la. dinañ ñëwaat aussi ci moyens yi ngeen ñuy contacter effectivement par mail man certes messenger may jéggalu rek même avant may nekk élu man messenger doonul woon loo xam te dama koy bàyyi xel parce que man je suis très active sur sama fil d'actualité Facebook ak WhatsApp mais dinaa gën a góorgóorlu di xool messenger parce que gis naa ñi nga xam te ne amuñu sama contact WhatsApp fa lañ may gën a bindee donc je peux vous assurer que dinaa gën a góorgóorlu dem messenger pour que aussi communication bi di fluide incha allah rabbi waxoon naa ne dañuy relever beaucoup de questions yi pour ñu répondre ci mais je peux vous rassurer que questions yëpp dinaa leen relever bu dee ku ñu war a tontu individuellement dinañ ko tontu waaye bu dee aussi lu ñu war a uti ay réponses ñëw partager ko ak yéen aussi dinañ ko def ça aussi il faudrait ngeen bàyyi ci xel. effectivement des canaux de communication ñi ngi ñëw y a des plateformes yoo xam te ñi ngi ci yoon bi pour ngeen mën a am accès à tous les députés incha allahu rabbi. Voilà mbokk yi ak xarit yi j'espère n'avoir pas été long mais maa ngi leen di remercier ci teewlu bi. di leen wax ni comme je l'ai dit tout à l'heure bi c'est une première mais dinañ dellusiwaat très prochainement vous pouvez compter sur l'ensemble des députés li ma leen mën a birndeel mooy député yi ngeen yónni assemblée nationale moom nekkuñu fa ay député parti politique wala député yoo xamante ne dinaan oui déedéet ndax nekk naa fa dund naa te vraiment c'est pas pour vous faire plaisir ils se décarcassent te ku ci wax rek da ngeen naan kii xanaa opposition la parce que ils sont là pour défendre vraiment plaider li nga xamante ne mooy li ngeen leen sant ni ñu ko tàmbalee noonu am naa yaakaar dinañ ko continuer tout comme gouvernement bi ñoom itamit ni ñu tàmbalee certes ñun avant ñu dugg ci biir dañ daan gis plainte ñu naan ils sont pas accessibles comme je dis ils ont le nez dans le guidon moo tax mënuñoo xëy na siggi mais en tout cas ñun ginnaaw bu ñu joxee la facilité ñuy mën a échanger ak ñoom am ay réactivité si problème yi dinañ ci gën a continuer liggéey bi bari na waaye li am solo mooy la motivation est là à tous les niveaux muy parlement muy exécutif te dinañ ci gën a dox lii seen jafe-jafe nee naa sa kàddu mooy saafara sa bëbët te loolu noonu du doon rek lu ma inventé ndax yow mi nga xamante ne yaa ngi may seetaan yow mi nga xam ne di nga déglu après jàppal ni sa kàddu mooy saafara sa bëbët te boo ko yëkkatee ñi nga xamante ne da nga leen yónni muy ñun seen porte-parole ñun député yi dinañ ci taxaw ndax yéen a ñu yónni yàqamte ñu te incha allah rabbi dinañ ci def lu ñu mën ak lu ñu mënul li mën a ne dinañ leen ko wax li nga xam te war na leen ko wax yéen muy seen part de responsabilité dinañ leen ko wax parce que nag rapport de vérité la ñu fas yéene am ak yéen tout comme rapport de vérité bi ñu nar a am ak li nga xamante ne moom mooy exécutif bi waaye suñu priorité mooy saafara seeni ay jafe-jafe te vous pouvez compter suñu table bi nga xamante ne moo ngi sama ginnaaw may tëjee foofu suñu doom yi ni mu nekkee fii sama kër noonu la jàkkaarloog man sama bureau assemblée nationale te presque honorable député yépp def nañ ko ci seen bureau parce que daf ñuy fàttali li ñu indi fi ñu toog tey jii ba ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin xëy na Sénégal yàlla daf ko bëgg ndax projet bi buñ ko doon jaay te mësuñoo jot ci nguur gi xëy na le Sénégal passera à côté de plein de choses mais alhamdulilah ba nga xamante ni xeex nañ jaayante nañ ko ak suñu doom yi suñu rakk yi nga xamante ni dem nañ bàyyi ñu fi waaye fa ñu tëdd dañoo war a ni li tax ñu xeex ba dem duñ ko rëccu waaye seen mbokk yi nga xamante ni ñu ngi toog fii di jooy seeni ay doom te seeni ay rangoñ feragul
dinañ non seulement rétablir l'injustice mais aussi ñoom dinañ ne kat ñii ñu fi bàyyi ñi ngi def li nga xamante ne suñu doom yi jaroon nañu xeex ko te au final képp kuy doomu sénégalais di doon naan réew kumba am ndey réew kumba amul ndey jeex na fi et loolu moom je peux vous garantir réew kumba am ndey ak kumba amul ndey jeex na fi ñu dénk la ngay jël alal réew mi di ko pasare jeex na fi doole baadoola di siim cere buur jeex na fi Sénégalu ren bii Sénégal bi ñu nekk mooy Sénégal bi ñëpp bokk ñëpp jot ci certes on a l'impression que yéex na mais maa ngi leen di garantir ni affaire yi mi ngi ñëw te bu ñëwee ba ñu egg ci cappaandaw gi di ngeen xam ni ñii ngeen dénk ñii ngeen yónni liggéeyal nañ leen ba seen xol sedd naam ci 5 ans lépp du mën a réglé wu waaye li nga xamante mooy li primaire la mënta ñàkk bu mënta ñàkk loolu incha allah rabbi régime bi dina ko def seen député yi dinañ ko def ba nga xamante ni keneen kuy ñëw incha allah rabbi dans 5 ans ñi fi nar a toog dañuy def continuité rek waaye duñu tabaxaat parce que mandat bii que ce soit l'exécutif que le parlementaire ñoom mandat de consolidation la teg les bases solides pour ñu mën a continuer en tout cas di dolli di leen féddali rek suñu coloré di leen wax ni vous pouvez compter sur l'ensemble de vos députés les 164 députés plus le président de l'Assemblée nationale nga xamante ni bu demee moom itam ba yegg di def bilan d'étape di ngeen xamante ni Assemblée nationale bii am ute nag Assemblée nationale yi fi dotoon am ndax liggéey lañ def rupture te intérêt askan bi kese moo leen yëkkati di leen ñaanal jàmm ak salaam fépp fu ngeen nekk rek yal na leen suñu borom bi defalal jàmm salaam sutura wér-wërale ak muccule yéen ak seeni ay njaboot képp koo xamante ne yaa ngi ci ay jafe-jafe yal na la suñu borom bi fëggal sa bopp ba nga génn ci dellu sa ak sago képp koo xam ne yaa ngi tëdd ci lalu hôpital suñu borom bi yëkkati la jàmm ak salaam nga dellu ci sa ay mbokk ñi nga xamante ne suñu way dawlu yi suñu borom jéggal leen seeni ay bàkkaar xaar leen janatul firdawsi ñi ñu fi bàyyi ñu may leen xolu muñ ci kàttanu yàlla di leen wax ni ce nouveau Sénégal tant rêvé est là di ñaan yàlla rek di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu wér ak kàttan ba mbëbët bi nga xamante ni ñi ngeen yónni ñi ngeen dénk am nañ ko ñu matal ko parce que ñoom ñépp nag tout confondu am nañ vraiment yéene mission yi ñu matal ko am nañ vraiment yéene bañ a décevoir leen waaye nag du tee garde-fou am waaye nag du tee ñuy corriger di jubbanti lu jaarul yoon ñuy jubbanti ko ñuy noddanti ak aussi di surveiller ndax nag on compte être des garde-fous Inch'Allah Rabbi. Ce fut un plaisir d'avoir partagé ce moment d'échange avec vous. di leen wax ni seen live penco ak seen ndaw honorable Fatou Diop Cissé Goudiaby di leen wax à très bientôt mes très chers jërë ngeen jëf.